Yeah.
Thank you.
sant di leen gërëm ndax lii ñuy def nii dafa mënul ñàkk ndax ki la def li nga doon soo goree da nga koy sant ba ñëpp yëg ni da nga koo sant ndax cant moom wax dëgg yàlla nit ku nekk da nga war di ko def ki ñuy cant nag daf ko yeyoo mu nekk koo xamante ni suñu mag la nekk nit ku baax natt bu am ci koñ bi rek bu dul nattu Tane Khady Fall natt boobu moo ko indi ci koñ bi ginnaaw yàlla ndax bi mu tuxusee fii ci koñ bi fekk ma fi dugg sama kër daan ni ma nuyoog man ne ma soxna si man ne dama fee tuxu si bees waaye dama fee gisul benn natt te ñoo yëkkati natt ma ne ko man de boo ko yëkkatee soxna si dinaa ci bokk waaye di ko yëkkati nag wax dëgg yàlla du lu may mën mu rafetlu ko lool ne ma ni ma ñëwee ci yow dinaa ko ñëwee ci ñeneen noonu la ko wëree wër ko ñi fi jiitu ba yàlla dogal tey mu def fi nattu mercredi ba natt boobu di dox ba tey ñu ngi koy sant bu baax nag di ko gërëm muy maykat président spécial mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla moom moo ñu jiite man dama koo nangul ndax man li mu mën mënuma ko ndiku Samba da koo nangul lii saa da koo nangul géwél yi toog ci ginnaaw it dañ koo nangul mais Khady Diouf ak Diarra Faye ak Binta Sow lii ñu koy defal nag wax dëgg yàlla du lu mu yëg ay mébét la rek ku dul sant nag kenn man kooku xaw ma ko ku dul sant kenn man kooku xaw ma ko wax dëgg yàlla daf koo yayoo rek bu ko yayoowul woon duñ ko def ndax ku deful dara doo dégg jaajëf kon jaajëf ji faaw mu dégg ko man nag en tant que sarak dama lay ñaanal yàlla yeggaleel la saw yoon ni ndox di la ñaanal sa njaboot gu jigéen di la suñu borom dénk yàlla boo ci gis la naqari maa koy ñaan ci doole Sidi Birahim mi ma bëgg lu dul moom yàlla nga yeggale wax dëgg yàlla ngay ku baax bëgg ma ba nëbboo ko ci dara may maa ngi yow Touba maa ngi yow Kajoor fu ma ne nga def te bu ma defee junni nga def ñaari junni barki Cheikh Ahmadou Bamba man du ma waxal nit lu nekkul ci man ndax ni ma mel sëñ Touba moo ma ko def kenn defuma ko kenn defuma ko bu ma nit ñi bëggee sëriñ bi la bu ma nit ñi nawee sëriñ bi la lii nii ma taxaw yow yaa tax ma taxaw ci man lii du samay mbir wallaahi waaye nag boo dee ànd ki nit lu ñu ne rek danga koy nekk moo waral ma ne ci lii waaye man ku ma xam ni sëñ Touba rek laay liggéeyal ndax moo ma ñor waaye dangaa baax te baax bu doon weesu yaa baax ma ne la may dangaa weesu baax maa ngi koy seedeel nag sa nawle yi ngay àndal di ko seedeel sa waajur bu jigéen yal na la yàlla sàmm yàlla aar la musal la muccal la ci doolay Ahmadou jërëjëf ñu ngi sant ñëpp nag surprise la rek bu mënul woon ñàkk ndikku mi ànd ceeg man ak Binta Sow lawbe macha allah lu ma wax rek ñu ne waaw ba ma waxee ba léegi lu ma wax ñu ne waaw lii saa moom waxaale ko moom man rek lay topp Khady man rek lay topp waa daara ji man rek lañuy topp jëwriñ ji may dégg sax dafa ëpp ci man waaw dafa ëpp ci man kon maa ngi bàyyee soxna Diarra mi nga xam ne lii yëfam la mu mottali ko mais kan yow li may wax si yow du jeex ndax géej la nag waa fa tubaarkalla macha allah original yow boo waxee kenn wër
mënut a wax ndax doy nga ñu doy ngeen ñu 1000 fois ndax fa tubaarkàlla macha allah ku ne xam na ni jiite mbootaay dafa metti te man nag sama moroom a ci yem kenn ku ci nekk ak sa jikko ngeen ab sabta lépp léeg-léeg ma cuub ni du ma fay alamaan yéen da ngeen maa nennu affaire yooyu barke Serigne Touba Mbacke te ku buut bukki xaj mbaw la loolu la fa fa tubaarkàlla macha allah projet bi mujjee su koñ bi te ëpp ci xaalis yow fa tubaarkàlla macha allah ñaari projet nga am xawma ñett toj 50 millions waaw loolu du ay fo du ay caaxaan du ay naxee mbaay ndax bu fekkoon kenn ku ci ne la nga koy dugal boo ñëwee ñu jox la xaaj ba kon doo sos bay sosaat barke Serigne Touba Mbacke lépp koo xaasu kenn kan lii nag dafa mënta ñàkk ndax dañ ñoo jiite bu rafet dëgg neexul kanam gu na ngay gis jikko ju na ngay gis nga accepté xaalis bi nga yor bëggoo ci dara yàgg ñi nga àndal barke Serigne Touba Mbacke yow bu la gërëmee rek gërëm nañ ñii ñëpp ndax yaa leen jiit ndax projet bi mënut a dem sans yow barke Serigne Touba Mbacke nga baax nag doon yaay ju seex tëddee njaaxaanaay yow ñëpp nga bëgg may koo wéetal day defa ne moom nga gën a bëgg barke Serigne Touba Mbacke yow yaay seen fàllu bëgg ñëpp la bëgg amoo noonu sama mag ji fa tubaarkàlla macha allah nag mbir mi il faut ñu def ci lépp jàppal ma nii lëf yi waay ne jëlalo teranga yaa ko moom yaa yu bale kaay yaa garan te lii
dañ xaar ci kër wóorut waaye bu ñu sosee natt bii bañ xam ne weer bii bu dee ba ca topp lu ñu tëbal sa jàmm jeex na tànn dootoo tal di wut dootoo tal lekk dootoo tal naan jënd dafa metti rawatina xaalis boo xam ne am nañu ci am ay millions te léppay mat nag barke Serigne Touba Mbacke léppay mat am na projet yoo xam ne da ngay nag 200 000 dem ñu jox ko 75 000 xam nga li ñu xeex doo xuloo da ngay wuy danaan boo sa santé dama bokk damaa dam
Thank you.